الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون. asalaamaaleykum wa rahmatullah ak ñu mbooloom taalibe Baay yëpp maa ngi nuyu nuyu ak lislaam di nuyu ci jàmm ak jàmm di nuyu ñëpp bépp taalibe boo xam ne taalibe Baay la rek képp ku tëbb ci Baay rek maa ngi leen nuyu. maa ngi toog fii ci Némba si jànq di wax tuuti loo xam ne ci El Hadj Abdoulaye lañ ko jëlee ndax dafa wax ne fii toog na fi ak papam mënu ko yëngu ne sama néeg bay kon sama néeg yaay lépp lu fi néeg ñaan yàlla dana ko nangu. El Hadj Abdoulaye ne ko sa néeg yi bay mënu ko sama néeg yaay mun seen néeg bay mënu ko sama néeg yaay mënu ko sa néeg bay mënu ko sama néeg yaay mun a wax na ko ba mu juróom yoon juróom benneel ba mun na ko papa yaa ngi fàtte sa néeg bay mu soog ne sama néeg bay. kon nag maa ngi digal mbooloo mi li ma doon wax peut-être naa ko waxaat képp ku fi ñëw ngir wut sàkku kii barke wala nga sàkku leneen boo dikkee toogal si Némba si jànq bi ñaan lépp lu sa xaaju ndax borom néeg bi moo ko santaani man kat wax moo ko bàyyi ci boppam moo ko wax El Hadj Abdoulaye wax ñu ko yéen ñi nga xam ne ñoo bokk nekk si kër gi man ak sama rek na nañu yëpp gan gu fi ñëw na ngeen ko wax kaddu boobu na ngeen ko wax pour moom ma ñaan aajoom ba tax na képp ku fi ñëw ñeen wax nañ la na la sàkkul ñaan li nga xam ne addi jamono bi nag neexut jafe-jafe yi bëri na ndax moom ne nii yitte yi ak kii yëpp bëri na soxla yi ak aajo yi yëpp Némba si jànq mi bàyyi wax na ne képp ku fi toog bépp aajo boo am wala bépp soxla boo am ñaan ko fi moom war na loolu yàlla dana ko mu nangu. kon nag jëmu jeem ne bàyyi ba mu wax li mu wax tax yow nga jógee pëli doqale di cëppi te xamoo dara boo dikkee ba si bii war nga ànd ak yar ak teggeen te Tayba képp ku fi jógit boo dikkee kër gii moo tax ñëw ne Tayba kër gii tey bu fi néewtoon duñ wax ne Tayba kon nag kër gii bu yàlla defee mu nekk ci digg Sénégal nekk ci xolu Sénégal képp ku fi ñëw war nga ànd ak yar ak teggeen ba nga xam ne boo dikkee ñaan sa xaajo ba nga xam ne bu ëllëgee boo demee da nga ko gis. fii am na benn ministère bu fi su ñëw ci El Hadj Abdoulaye man fàtte ministère bi nu mu tudd waaye keroog ba ko El Hadj Abdoulaye waxee loolu ñun ñu ngi toog man ak sama rakk ak sama papa ñu ngi toog El Hadj Abdoulaye wax ko fii comme nii ñu toogee ci néeg bi la fi toogee woon ak ñoom boo ko defee mu ne ko mu wax ko na ko bàyyi de na ne képp ku ñaan soxla ak bépp soxla boo xaaju yàlla dina ko nangu. ministère bi moom xaw ma ko fàtte nu mu tudd waaye keroog ba mu ñaanee loolu ba mu hegg lañ ko tekkalaat beneen ndomb boo xam ne bokkutoon na ministère ba mu newoon dañ ko dindi defaat ko beneen kii mu gën a kawe. kon nag maa ngi leen di wax képp ku jógee ak foo mënti ko jógee daal boo ñëwee na nga teewal sa soxla teewal sa aajo dañ bàyyi nag buñ dikkee kër gi boo xante biñ ciy def ak yëpp ndax rawatina na ñi nga xam ne dañ jóg di yàq nit ñi di jël seeni téléphone wala ñuy jël seen leneen loolu baaxut te képp ku fi def yàlla na la yàlla weer képp ku fi jóg daal dikk di sàcc si poosi jaamur yàlla na la yàlla weer te yàlla nañ la jàpp loolu maa ngi koy ñaan fii ci néeg Baay ndax Baay wax na néeg yaam lépp lu fi waay ñaan yàlla dana ko nangu képp koo xam ne nag jóg na pour dikk ci kër gi di sàcc yàlla na la yàlla weer nii jant bi na fàngee yàlla na ko fàngee bañ jàpp la loolu lañ ñaan képp bu seet nag buñ toogee fii bu gàmm gi ñëwee ñu ngi koy ñaan ci néeg bi heure buñ jullee suba wala buñ jullee tisbaar wala tàkkusaan surtout nag tàkkusaan dañ fiy toog jàng fi ay dog ñaan loolu képp ku fi sàcc yàlla weer la ñun loolu moom la ñëwee ci kër gi ñu ngi toppatoo nag néegi toppatoo kër gi ni mu waree lépp lu ci war a defar ñu ngi koy defar. wasalaamaaleykum wa rahmatullah te it ba tey ñu ngi gërëm Cheikh Abdourahmane ndax lu bëri mi ngi koy def ci kër gi te ñëpp a ngi ci teg seen bëtam ndax ñii di peinture fu mu ne nii
moo leen fi indi te moo leen jox peinture bi ñu ngi ko war a defar kon nag loolu it ñu ngi ko ci gërëm di ko sant moom it di koy ñaanal yàlla may ko kon gudd ba nga xam ne lim ni def ci bayam yàlla na ko yàlla wan ñaari bi ci barke leen di barke Cheikh Mati Kane ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Tayba barke dayeb Tayba yaa rabbi allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي